zikarkat. yi woy xasida yi kan moo la ci gën a neex. ñi jàng ñi nga xam ne ñoom laa bokkal yëf yi. non ñi nga xam ne yow ñoom woy seen woy ñi nga tudd nii. ah paa yi. paa yu ancien yi quoi ñi nga xam ne da nga leen di jël. ah d'accord daajkat yi quoi maanaam ñay daaj. waaw Baye Xaalis Sey ak Serigne Moustapha Diop ak Baye Aliou Ndiaye Maam Jaara. léegi ñu jeex bi ma ne ñëpp la neex ku ci sa favori nga war a indi ñëpp tam Cheikh Mbaye. favori bi Baye Xaalis Sey la. Baye Xaalis Sey mooy favori. ah. Baye Xaalis Sey. ok léegi wóyul ma Baye Xaalis Sey ma dégg. moo way asiru ma la labrari hina asiru wasanal daani hunaka asiru beneen bi mu ne asiru ma la labrari hina asiru wasanal daani hunaka asiru أسير مع الأبرار حين أسير وصل لدار هناك أسير مسيرا مع الليالي لله بالنبي وما لي لخير الله عبد مسير يسير بالجزم الذي خادني إلى كريم عليهم أروم يسير سكاري من أخلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور نشوري وتعشيدي ويمسي لدى الحدى من الواسد الوخالف والنسير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي خديم الله وهو الخديم يمير ممنون لكوي داجي بودي بروم منو ما جوكاي ما دا وينген ديونن ما يالكم خطب برامم لتخوي وي ولف dama di yàlla muy damaana gaay jàngul xam boromam ma gañ ko teeway ko daf mu dolli may gewal sañ naa were luy kañ boromam ma nettali fi jaloore te suli fi ay ndam te waxar baayu tax ngeen xam boromam te xëj yàlla fal ñoom xam na nu maqaamam ca xar bayak ca may yaag xam boromam ca waliyu yaag ca xawsu yaag ña saw fa diiwaan ca xutbu ya ak ña daaweetal boromam ña xam yàlla ña xam yonen ca bawan baaba ba tey kenn jaarugul fu mu jaar boromam ña xam yàlla ñaxam yaa ca bawal baaba ba tey kenn jaarugul fu mu jaar boromam te wax ji moo ko wax bi ko naan bi ya boo ko dee nga wax ji mooy juyak boromam ca géej jala ba ma daqe saytaane ki gaayam sunuy maaj Seex Bamba taxaw faratay boromam ca géej gala Bamba moomi mbootu kun ci baatin bu noon bi fabee kënum Bamba ni kun boromam ca géej gala Bamba tijee ndam bi xam-xamam ba fa fi yore alli way xalim ak boromam baadi si yàlla baadi si ngan di yàllen ñasa afugal afile fa muy boromam Sëriñ Tuubaa Mbàkke borom Tuubaa di maanam dex te ku dem duy ku soobu ni mes bu gene xam boromam ku soobu tewey taw ci yoonam mi feesal
cay leeram ba faf di duyal moroomam ku soobu dex na xam mem ndox te watum ndox dof bi yeewul lewet na te wex ci biiram ku sàggan sànko faw talab doo duy doo seetal doo xam boroomam meloy Bàmbaa ngi ni waaju xamul na dégloo taroy ay jukkoom moo xam boroomam barke borom Tuubaa ci kanam tuuti naa fa jaar su ma pare mais suba la ñuy def laaj please watch Serigne Cheikh nit ku baax nga waaye amoo benn yërmande parce que yow li nga doon def murid yi léegi nii murid mën naa dee murid mën na téye kaas mu wadd c'est que booy sigar faaw ngay sóoraale murid itam mais da nga ñàkk yërmande sauvage c'est que murid yi fu mu nekk seen soxla yàqu na man ñi may message naan ma kii dinañ ma dàq liggéey de ñi nekk France Italie ñi nekk Amérique ñu ci bëri dinañ leen dàq liggéey ngir yow am na ku nekk Dakar tegoon togg amatul lu mu war a def te jëkkër ji dafa war a reer donc c'est que sa zikar yi day ci boole yërmande ah sowaas nga torop murid du sowaas ne ko murid du sowaas waaye murid war na sowaas mais ma tuuti léegi Cheikh Mbaye waaw lan moo tax nga def featuring ak Wally Seck waaw loolu nag xam naa ni li ci jiitu mooy bëgg gi mu bëgg maam Cheikh Rafal bokk na ci ñii seetaan wax leen ñu wàññi seen volume yi tuuti rek ñii seetaan foofu TikTok mu ngi ñëwaat ci ñun neen wàññi volume yi wala ci sori la ñoom dégg nañ ko sa jarul wax dégg nañ li ma wax dégg nañ ko yéen ñii seetaan rom puusi leen aana xam nañ ne dangaa bëgg seex bi waaye may ñu tuuti bañ pare ñun lekkuñ ko jëluñ ko nga toog noonu monte noonu mel ni ku du dem yàlla neen la takkal wu ji suba léegi lan moo tax nga featuring ak Wally loolu su ma defante la ma ak aana mooy li ma wax léegi bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibra Fall bokk na ci ndax yow bëgg gi nga bëgg Cheikh Ibra Fall wala moom Wally man moom sama bëgg romb na loolu waaye moom Wally ndax dafa def ay gestes yu bari yoo xam te ne nii dégguma ko ci nit maa ko jàkkaarloog moom mu def ko ngir bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibra Fall Xaadimal Mustafa loo gis la non balaa ngay continuer boobu lan nga gis lu Wally def mu leer ne lii bëgg Cheikh Ibra Fall la mooy ne sama jëmm man daf may teral te Cheikh Ibra tax askan boo ci teralee benn nit teral nga ñëpp dëgg la de bu dee dëgg bu fekkee dëgg la rek teral nga ñëpp man nag yàlla moo dogal mu bëgg ma man xaw ma lan la nag waaye xëñ na li mu njortu ci man Cheikh Ibra moo tax loolu ak moom dund gi ma koy dund bañ na ko otoom léeg-léeg sax sama son da ko cay teg di ko teewlu ba noppi jékkati ay xéewalam ak i teraangam di ma ko jox te kenn yëgu ko barke Xaadimal Mustafa mu ngi may teral te kenn yëgu ko nag nit nag du lépp la ñuy wax mag mi def ni am na ci loo xam te ne ni mënees na ko misaal waaye am na ci loo xam te ne làmmañ du ko laal moo tax bi yàlla dogale bi way Sëriñ Fallu bi jotee ak Cheikh Ibra mooy son bi ñu def noonu mu wax ko Omaro woo ma téléphone ne ma Wally moo la soxla woon ma dem fa
li tax sax man nangu ko mooy dama ci digganteeg samay kilifa ñu ne ma loolu dara nekku ci comme da nga ni way sëriñ bi moom man ngeen koo wayandoo après ci lañu wayandoo man ak moom ñu way sëriñ bi mag Wally Seck barki Cheikh Ibra Fall xam nga Baye Tafa bi ma la doon wax léegi moo dugg si nii ci biir néeg bi ndeysaan Baye Tafa may ñu dañuy waxtaan fii moom xam naa ne maa moom Cheikh bi ba ma pare xaaral nga xool ko nga gis ko moom mi moom laa def profil Cheikh Mohamed fu mu nekk nii siw nga nag Amérique yëpp ñu ngi lay laajte te fekk tojoo fenn mais li nga def ak Wally dafa rafet xam nga tax mu rafet dimension yi nit ñi nekk naan musique aram nag dagan na nit ñi nekkuñ foofu Serigne Touba fu ñu ko taggee rek yàlla bég na ci foofa ka ko tagg rek yàlla bég ci yow te Wally di taalibe bëgg si Ibrahima Fall doyloo ko woyu Wally boobu internationalement fam la yóbbu fa mu yóbbu say ouvrage te ëllëg histoire da koy bind donc ni nga ko defee Wally damaa bëgg nga répété ko pourquoi pas Youssou Ndour Thione Seck pour moom fàtte naa gaañu na ndax am yaa fi tudd ñu dee ba suma xel dem ci ñu dee pourquoi pas Pape Diouf Wally Seck nga tudd ak ñeneen ak ñeneen loolu def ko na bëri gis nga maanaam Serigne Bamba gi dafa war a law ba fépp Serigne Modou Kara moo ñu dimbale ne Bamba partout murit yi meruñ ci de sa ay noon yow ñoo la mënutoon a contour ñu jaaree ko ci warta wéyandoor ak Wally waaye seen ndey Wally moo gën